par rek ba bëtëb yi di métti ba yonent ba tufli ci bët yi dem mu xeexi mu ne yonent bi même bu sama bët yi wéerul woon nga jox ma jaasi ma diriger la guerre bi dem xeexi waaw faradu min ko ñoom noonu yonent bi rek moo doon yitteeb moom seen alin daan na jël jaasi sax di wër ne ku fontoo yonent bi ñëwal ñu def duel ma yóbbu la barzak kenn du wax daan na ko def dafa jàmbaaroon ñun nag ndeysaan ay fàttaliku na benn programme bu muus a nekk muus bi moo dugg rek ñëpp daw ma ne xoolal muus bi moo dugg rek ñëpp plongé fii ñuy daw fii ma ne waay yéen de ay jullit yoo xam ne muus rek mën naa tas seen jataay ku leen yóbbu guerre àdduna tukki ñooñu xalaatul moo tax gis nga jullit yu njëkk yi ak jullit yii nii bokkunu de jullit du ragal dañ koy former jullit dañoo bëgg sax si naalin bu musaan fekk sax góor di dox sax di mel ni jigéen da lay dóor fu bëgg ngay dox ci dëgër di waaxu waaw jaahada ndeysaan xeex na waaw def na jihaad aada annabi noonu yonent bi xeex na leen moom si naalin musul fekk def yonent bi noonu muy collaborer ak yow